tey nag kiñ leen indil mooy seen champion Yakhya Diop Yekini dal leen ak jàmm. Yekini mi ngi juddu le 28 février 1974 fële ca Bassoul fësoon trop ci mbapat nag nekk ci ndaanaan gagné ci ay drapeau yu bëri à bas âge la commencé bëre ba ci carrière mbapatam yépp boo koy dajale benn yoon la ci mësa daanu te un certain Zallo moo ko infligé première défaite am ci carrière mbapat bi Yekini jógee ci mbapat nag dugg ci arène bi à l'âge de 20 ans le 10 août 1997 daal di ci daan kàdd gi bi mu daanee kàdd gi nag moom Yekini toog na 15 ans daanawul ndax dafa jóge foofu dem championnat d'Afrique de lutte 97 yooyu ànd ceeg un certain encien dem jëli tournoi bi indi ko Sénégal mu nekk kenn ci lutteur yi néew yoo xamante ne mën nañu damoo jël coupe d'Afrique de lutte indi ko Sénégal bi mu jógee foofu nag deuxième combat moom Yekini bëri na ko le 23 novembre 97 daal di ci daan Modou Pouye 2 jóge ci Modou Pouye 2 bëri le 1er mars 98 daan ci Pape Cissé jóge ci Pape Cissé daje seeg Mor Nguer le 28 novembre 97 daal di ko ciy daan bi mu jógee ci année 98 bi nag 99 2000 mu def ci année blanche am ndax bokkoon na ci lutteur yu gën a raglu ci jamonoom ci xarañam ak bëre dooleem jeunesse am ak mystique mu taxoon moom Yekini mu jafe woon am adversaire trop parce que mbër yi dañ ko daan teggi ba ni muy jëlee roi des arènes yu bëri ñamawuñu woon bëre ak Yekini te 99 nag moom Yekini bëre waatul ba le 22 avril 2001 un certain Khadim Ndiaye bu Caaroy daal di koy jël Yekini daan Khadim Ndiaye jóge ci Khadim Ndiaye bërewaat un mois plus tard contre Baye Fall daal di ko ci daan saison 2002 bi nag le 1er janvier la ci Yekini bëre woon am ci grand combat am contre un certain Balla Beye numéro 2 moom Yekini daan ci Balla Beye 2 jóge fa bëriwaat le 8 juin 2003 contre un certain vétéran bu ñu doon woowee Mor Fadam daal di ci daan Mor Fadam jóge fa bëriwaat le 15 août 2003 moom Yekini contre Lac de Guiers numéro 1 bu Waalo daal di ko ciy daan bi mu daanee Lac de Guiers 1 nag aksi parce que jamono yooyu ki doon ràññee mooy un certain Mohamed Ndao Tyson mu fekk mu ñàkk couronam 1 an plus tôt avant Yekini di bëreeg Lac de Guiers 1 Tyson ñàkkoon na couronam contre Bombardier le jeune Bombardier nag daal di décider jël couronam teg ko ci plat bi pour bëreeg Yekini le 28 mars 2004 la woon Yekini daan ko ci la jëlee roi des arènes bi moom Yakhya Diop à l'âge de 30 ans bi Yekini jëlee roi des arènes bi nag presque def na ko le seul lutteur boo xamante ne dafa yore couronne bi 8 ans ba ni mu ciy retraité kenn mu ne ko ci woon daan ci kaw loolu moom Yakhya Diop def na 15 ans ci arène daanawul Yekini nag ba mu jëlee roi des arènes bi mu daal di ci joxaat Khadim Ndiaye revanche le 14 mai 2005 daal di ci daanaat Khadim Ndiaye pour une deuxième fois jóge fa bëriwaat le 1er janvier 2006 contre Mohamed Ndao Tyson mi yore woon couronne bi ñàkkoon ko contre Bombardier Yekini daan ci Tyson confirmé couronam bi mu jógee ci Tyson nag moom Yekini bëri na ceeg un certain Moustapha Gueye bu Fass mu doon combat bu metti nag finalement ñu match nul ci mu nekk le seul match nul bu Yekini am ci longue carrière am bi Yekini jógee ci Tafa Gueye nag bëriwaat na le 10 juin 2007 contre un certain Balla Beye numéro 2 pour une deuxième fois daal di ko ci daanaat moom Yekini combat boobu amoon polémique ñu bëri ne woon Baboye daan waaye Yekini accordé waat ko revanche le 23 juillet 2008 daal di ko ci daanaat pour une troisième fois bi Yekini jógee ci Baboye nag bëri na le 26 juillet 2009 contre un jeune
bu ñu doon wooye Gris Bordeaux bu Fass daal di ci daan Gris Bordeaux jóge fa bërewaat le 4 avril 2010 contre Tyson mi mu daanoon ca 2006 daal di ci daanaat Tyson. Yekini nag continuer dynamique am ba ni muy amee dernière victoire am mu doon le 2 janvier 2011 contre le certain Bombardier pour une 3e fois mu daal di ci daanaat Bombardier confirmé roi des arènes am. Époque boobu nag bi mu daanee Bombardier presque moom Yekini amatul adversaire parce que bëru génération ñi ko jiitu ñoom Tafa Gueye ki Mor Fadam ñoom ñëpp presque ñu bari ci ñoom bàyyi woon nañu làmb te daan na ay moroomam yépp. dem ba sës ay rakkam rek ñoo ko fi dese woon ba finalement mu jël décision jox ci chance un jeune bu ñuy woowee Balla Gaye numéro 2 le 22 avril 2012 la woon moom Yekini waaye malheureusement pour moom pour la première fois ci carrière am ci arène bi Yekini ñàkk couronne bi am ci première défaite am après 15 ans de règne sans défaite. bi mu jógee foofu nag moom Yekini def na 3 saisons année blanche à cause de raisons médicales problème mu ndigg bi mu amoon. bi fa Yekini jógee nag avant moo jël retraite am mu jël décision laalewaat ak un autre jeune bu ñu woowee Lac de Guiers numéro 2 bu Waalo waaye malheureusement pour Yakhya Diop le 24 juillet 2016 Lac de Guiers def ko daan mu doon 2e défaite u Yekini et son dernier combat ci arène bi ndax quelques mois plus tard en octobre Yekini dafa confirmer ne arrêté na carrière am ci làmb. kooku moo doon seen grand champion ñu ko doon woowee xalif généralu kullu mbër Yakhya Diop Yekini. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yeen artiste ak yeen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Prod.